بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. نيجي دلو بلغي غناو سنت برمبي عز وجل julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ubbi ñetteelu leçon bu aju ci téere bi tuddoo ad-durusul muhimma li ammatil umma. ngir darsul awwal leçon bi jiitu mu ngi jëmoon ci firi bu oyof, firi bu tënku la ko dalee iza zulzilatil ardu zilzalaha ba suratu annaas. loolu moo nekkoon leçon bu njëkk. darsu saani ñaari leçon bi jëmoon ci xamle ponk islam yi di juróom, ponk islam yi juróom ak bu nekk tënk nañu la mënta ñàkk ci jullit bi mu daldi ko ci xam ni l'islam juróomi ponk la. ñaari baatu seede yi mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah. ñaareel bi mooy taxawal julli ak natt joxe azaka ak woor weeru koor ak aj. kon dars bi ñuy tàmbale tey, leçon bi ñuy tàmbale tey ak yéen, darsu salis mu ngi jëm ci arkaanul iman, ci ponk iman, ngëm mooy foi, li tubaab bi di wax foi. dafa am ay ponk yooyu ñu ne wa arkaanul iman wa hiya sitta: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil axir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi min allahi taala. ponki ngëm juróom benn la, ponki lislaam juróom la. kon loolu lu yomb la ci nit ñi dali mun koo jàpp. ponk lislaam juróom la, 5. ponk ngëm iman juróom benn la, nga yokk ci benn muy juróom benn. bi ci jiitu mooy an tu'mina billah, nga gëm yàlla. 2 nga gëm malaaka yi. 3 nga gëm téere yi. 4 nga gëm yonent yi. 5 nga gëm bés bi mujj yowmal qiyam. 6 bi nga gëm dogal bu ci neex ak bu naqadi, bu neex bu naqadi lépp fa yàlla la bàyyeeko. al imaanu ngëm mbokk yi dafa bokk ci càkkuteef yi gën a tedd. lépp lu nit di sàkku, la gën a tedd ci li muy sàkku mooy muy sàkku ngëm, am ngëm. waaye tamit bépp may, bépp xeetu may, bépp xeetu xéewaluk ngëm moo féetee kaw. waaye tamit mooy jubluwaay yu gën a màgg ci jubluwaay yi. ngir lii di ngëm mooy dundal jaam bi, waaye tamit mooy may tamit jaam bi mu mun dund ci kaw suuf dund bu tey. waaye lii di al iman ngëm ba léegi mooy li gën a màgg lay mën jox jaam bi ëllëg yowmal qiyaam mu mën jot payoorub yàlla, waaye tamit tàbbil ko ci këru xéewalam bi. looloo tax borom bi azza wa jal mu wax ñu ci téeram bi ni man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun. borom bi azza wa jalla mu ne képp ku jëf ju baax mooy jëf joo xamante ne sell na ngir yàlla kese, borom tamit roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. képp ku jëf bu sell royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam kooku min zakarin aw unsa, moo xam kooku góor la wala jigéen la, wa huwa mu'min, waaye fekk moom wa huwa mu'min mu nekk ku gëm, mu gëm lépp luñ ko sant ci gëm, mu ñàkk gëm tamit lépp li nga xamante ne kenn gëmloo ko. képp ku melokaan bi yàlla mu ne dinañ ko defal, dinañ ko may, dinañ ko dundal dund bu teey fii ci kaw suuf. dana am dund bu teey fii ci kaw suuf. dund bu teey ci kaw suuf nag firiwul ni lu ëpp ci doomu aadama yi liñ jàppee dund bu teey.
dund bu teey ba yàlla tudd ci laaya bi nekkut bëre alal nekkut bëre doom nekkut bërale ci wàllu poñetub àdduna déedéet alxayaat at-tayyiba dund bu teey ba yàlla wax fii mooy tumaninatul qalb wanshirah as-sadr mooy yàlla dana ko may xol bu dal ak dana ko defal tamit yaatug dënn ngir loolu mooy dund bu tey doomu aadama ñu ëpp ci doomu aadama yi ñu ëpp ci ñu yàlla ubbil tey ji tey àdduna seen dund teeyul ngir xol yi dalul waaye tamit dënn yi yaatuwut xol bu teey xol bu teey dënn bu yaatu loolu la ko mën may doomu aadama rek mooy lan al iman wala amalu salih mooy ngëm bu wér ak jëf ju sell jëf yépp nag xeetu topp yàlla yépp lépp lu nit di def di ci sàkku gën a jege borom bi azza wa jal loolu le duñ koy nangul jaam bi bu nekkee jëfam yooyu mu ngi tegu ci gëm-gëm bu wér ak pas-pas bu sax ci biir xol naam bépp xeetu jaamu yàlla bépp xeetu topp yàlla bépp xeetu jege yàlla yàlla du ko nangul benn jaam lu dul dafa fekk ni jëf yooyu dafa tegu ala imanin saxiix wa aqidatin raasixa saabita fi qalb yàlla du nangu jëf yi lu dul dafa fekk ni gëm-gëm yi dafa wér pas-pas yi dafa nekk lu sax lu jub ci biir xol yi looloo tax ngëm yàlla ngëm ak cosaan ak fondement yi mu am yi di juróom benn yi juróom benn mbir yi ñoom ñooy yi nga xamante ne ñoom ñooy mbir yi nga xamante ne yu saxixul amal ñoom ñooy baaxal jëf yi waaye tamit benn jëf duñ ko nangu fa yàlla du dul ngëm dafa wér kon juróom benn mbir yi mooy gëm yàlla ak malaaka yi ak téere yi ak yonent yi ak yowmal qiyaam ak dogal yooyu mu ngi bàyyeekoo ci téere yàlla bi ci alquranul karim waaye tamit mu ngi bàyyeekoo tamit ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da ngay gis tamit ni juróom benn mbir yi yonent yëpp dañ cee dëppoo woon yonent yëpp min awwalihim ila axirihim ki ci njëkk ba ki ci mujj ñoom ñëpp di ñëw dëppoo woon ni ngëm juróom benn ponk yii la mooy gëm yàlla ba gëm dogal lan moo tax ngir cosaanu diine yonent yëpp benn la woon cosaanu diine yonent yëpp benn la woon yonent yi alayhimu salaatu wasalaam wuute wuñ woon ci gëm-gëm déedéet yonent yi amuñu woon wuute ci gëm-gëm ci pas-pas déedéet ñoom ñëpp la ko dalee yonent yàlla nuux alayhi salaam mooy yonent bu njëkk ba yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn gëm-gëm ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn pas-pas ñoom ñëpp ñoo dëppoo woon ni ngëm mooy gëm yàlla ak malaaka yi ak téere yi ak yonent yi ak bés bi mujj ak dogal loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis mu ne al anbiyaau ixwatun li allaat ummahatuhum shatta wa diinuhum waxid yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi mu ne ñu yonent yi de ñoom ñëpp ñoo bokk benn baay waaye seen ndey yi du ñoo wuute seen yaay yi du ñoo wuute waaye ñoom ñëpp ay doomu baay lañ loolu lu muy firi mooy aqidatuhum waxida wa usuluhum waxida mooy yonent bi li mu namm ci ñoo bokk benn baay mooy ñoom ñëpp seen pas-pas seen gëm-gëm benn la wuute amu ci wuute wuñ ci waaye nag tere yi ak digle yi ak pratique yi ak jëf yi léeg-léeg doon na soppeeku ci yonent walis beneen yonent nañu ànd xam ba léegi mbokk yi nii usulul iman ponki ngëmi yi di juróom benn ñoom ñëpp du ñoo lënkaloo ñoom ñëpp du ñoo duggante benn mënul dem bàyyi sa morom
benn kenn mu tamit mënul gëm yenni bàyyi yeneen yi déedéet waaye tamit kenn mënul weddi yenni bàyyi yeneen yi déedéet loolu tax l'islam diine du tegu lu dul ci juróom benn mbir yi ñoom ñëpp ñu nekk fa benn warul manqué benn warul randu benn warul puus képp ki nga xamante ne moom yàq na wala neenal na benn ci juróom benni kooku gëmul kooku laysa bi mu'min kooku nekkul ku gëm ngëmam tamit yàqu na ay jëfam tamit màbb na waaye àllaaxira de dana bokk ci ñi nga xamante ne ñu perte la ñuy nekk looloo tax juróom benn ponk yi dikk ci alquranul karim dikk tamit ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu yëpp ngir wone màggaayub ponki ngëm yi ba tax na danañu lim benn aaya wala ñaari aaya yey wone dëgg am solo ngëm ak am solo juróom benn ponk yi nga xamante ne ñoom ñooy laltaay lépp nit ki di gëm aaya bu njëkk bi mooy aaya yu jiitu ci suratul baqara borom bi azza wa jal wax ñu ni alquran bi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون borom bi azza wa jalla ci laaya bu màgg bi tàmbale xamal ñu ni alquran bi njub la dafa jub nekk njub di jubale waaye njub la ñeel ñi ragal yàlla njub la ñeel ñi ragal yàlla ñan mooy ñi ragal yàlla ñi ragal yàlla melokaan bu njëkk bu mu leen jox mooy allazina yu'minuuna bil ghaybi mooy ñi nga xamante ne gëm nañ kumpa yu'minuuna bil ghayb yu'minuuna bi kulli ma ghaaba anhum mimma axbarathu bihi rusulullah gëm nañ kumpa mooy gëm nañ lépp li nga xamante ne lu fàddu la bët mënu koo gis te yonanti gi daldi koy xibaare lii dafa bokk ci melokaan yu gën a mat yi nga xamante ne yàlla melale na ko way gëm ñi naam lii yàlla dafa bokk ci melokaan yu gën a mag yi nga xamante ne yàlla melale na ko way gëm ñi mooy allazina ñi ragal yàlla allazina yu'minuuna bil ghayb looloo tax abdullahi ibn mas'ud radiyallahu anhu kenn ci àndandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon ñi ci ëppoon xam-xam gën see ràññetliku ci xam-xam alquran qaala dafa wax mu ne wallahi alladi laa ilaha illa huwa ma amana ahadun bi afdala min imaanin bi ghaybin dafa waat ci yàlla mi nga xamante ne amul ku ñuy jaamoo ci dëgg ku dul moom ni kenn gëmut la gën a tedd ci mu gëm lépp li nga xamante ne moom kumpa la nekkut lu bët mën a daj loolu ngir ngëm yàlla ajuwut ci yëg-yëg déedéet ngëm yàlla nekkut yëg-yëg lu ëpp ci doomu aadama yi tey duñu gëm lu dul li nga xamante ne yëg nañ ko seen yëg-yëg yi yëg na ko moo xam ñam nañ ko wala xencu nañ ko wala seen loxo daj na ko wala seen bët tegu na ci waaye ñi gëm aji gëm ji dëgg dana ko doy ci gëm-gëm rek ñi lii de lu yàlla xibaare la wala ndàngambale la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xibaare kon dafay dugg ci li yàlla wax yu'minuuna bil ghayb gëm kumpa daf ciy dugg gëm yàlla daf ciy dugg gëm ay turam gëm ay melokaanam gëm tamit ay jëfam daf ciy dugg lépp li nga xamante ne yonent yi xibaare na ko ba
xibaar nañ ko ci yàlla wala xibaar nañ ko ci malaaka yi wala xibaar nañ ko ci téere yi wala xibaare nañ ko ci yonant yi jiitu ak seeni xew-xew yi xewoon jamono yooyu walladina yuminuuna bima unzila ilayk yàlla mu ne walladina yuminuuna ñi nga xamante ne ba léegi ñoom yuminuuna gëm nañ bima unzila ilayk ngir ñu ngi ci laaya yu njëkk ba léegi suratul baqara alquran hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaib yàlla ma ñiy gëm kumpa ñi nga xamante ne gëm nañ kumpa wa yuqimuuna salaa wa yu'tuuna zaka wa mimma razaqnaahum yunfiquun dañuy taxawal julli di dépenser di joxe ci leen yàlla wërsëgal topp yàlla mu ne walladina ñi nga xamante ne yuminuuna du ñuy gëm bima unzila ilayk ci lañu wàccee ci yow ay alquran kon téere yi ñëw na wa ma unzila min qablik waaye tamit dañuy gëm tamit lépp li nga xamante ne bépp téere bi nga xamante ne wàccee woon nañ ko la la jiitu yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay alkutubul munazzala wa fiha al iman bi rusul alladina unzilat alayhim hadihi al kutub kon wax bi yàlla wax ni ñoom ñooñu du ñuy gëm téere yi gëm tamit téere yi nga xamante ne yi jiitu woon daf ciy dugg tamit yonent yi nga xamante ne ci ñoom lañ wàccee woon téere yi wa bil axirati hum yuqinuun ñoom ñooñu yàlla mu ne la jëm ci àllaaxira ñoom de ñu ci am kóolute lañ kon gëm yowmal qiyaam dikk na ci loolu mbokk yi ngay gis ba léegi ni ci laaya bi wala boobu ci saar bi borom bi azza wa jalla ci tàmbale suratul baqara daf ñoo xamal ngëm ak i ponkam ak importance yi mu am waaye tamit nga fekk ba léegi ni suratul baqara borom bi azza wa jalla tamit daf koo tëjee tamit ci tuddal ñu arkaanul iman ci tuddal ñu tamit ponki ngëm yi kon al iman ngëm yàlla moom la ubbee suratul baqara waaye tamit moom la tëjee tamit suratul baqara moo tax ci mujjanteelu suratul baqara borom bi azza wa jal dafa wax mu ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir borom bi azza wa jal ci mujjanteelu saar bi tamit tuddal ñu ponki ngëm tuddal ñu ni yonent bi ak ñi ànd ak moom ak képp ku ko gëm lii mooy seen melokaan mooy gëm alquran képp si ñoom nag lu muy wax mooy gëm yàlla ak malaaka yi ak téere yi ak yonent yi bañ a tamit teqatle diggante benn yonent ak moroomam ñoom ñëpp li ñuy gëm rabbana wa ilayka almasir mujjantel bi de delluwaay bi fa yow la borom bi azza wa jal loolu daf cee nekk ba léegi saxalal ni yowmal qiyam lu am la kon borom bi azza wa jal dafa ubbee suratul baqara ci tuddal ñu usulul iman ponki ngëm waaye tamit mu tëjal ñu tamit suratul baqara ci xamal ñu tamit ponk yi nga xamante ne moom mooy ponki ngëm kon lu yell la ci bépp jullit mu yittewoo dëgg lii di juróom benn mbir yi nga xamante ne moom mooy ngëm ci la lalu looloo tax lii di mujjanteelub ayaat yi nekk ci suratul baqara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunnaam wax digal bi mu ko digal nit ki mu koy jàng guddi balaa moo tëdd wax na ba léegi ci xadis alayhi salaatu wasalaam ni man qaraa bil ayatayni min axiri surati al baqara fi laylatin kafataahu mooy képp ki nga xamante ne jàng na ñaari aaya yi mujj ci suratul baqara ci guddi bu nekk loolu de ñaari aaya yooyu le dinañ ko doy ci lépp kon loolu ñaax la ci jàng ñaari saar yi waaye diñ ci jàngee ba léegi ni ci njàng bi ci digal bu mu digle ñu jàng ñaari saar yi di ko baamtu gudd bu nekk ngir loolu ngir beesalaat suñu ngëm la ci guddi bu nekk ngir bépp xeetu zikër
bépp xeetu zikr bu bàyyeekoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko jàngatee da ngay gis ni ci buntu bii la jëm dëgëral sa ngëm ak beesalaat sa ngëm ngir ngëm dafa aajowoo ñu koy beesal fal iman yaxtaaju ila tajdid ngëm dafa aajowoo ñu koy beesal kama qaala alayhi salatu wasalaam fi lxadith alsaxix inna al imana la yaxlaqu fi jawfi ahadikum kama yaxlaqu thawb fasalu allaha an yujaddida al imana fi qulubikum xadis bu wér la wa saxahu al albani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lii di ngëm fa inna al iman ngëm la yaxlaq fi jawfi ahadikum dafay ràpp di feebal di lompañ ci xolu jullit bi kama yaxlaqu thawb comme yëre nu muy ràppee ci bëri luñ koy sol gis ngeen yëre buñ koy sol bés bu set di fóotaat day dem ba ràpp day dem ba tàmbeel xotteeku waaye tamit yonent bi mu ne tamit yëre ni muy demee ba ràpp ngëm tamit noonu lay demee ba ràpp noonu la may tamit ba oyof ci lan la koy yóbbee ngëm mu ràpp ak mu oyof mooy yàlla def bàkkaar sàggante ak sàggan ak mooy yàlla mooy yóbbee al iman ngëm mu dem ba ràpp ni yëre ni muy ràppee kon boog fasalullah an yujaddida al iman fi qulubikum ñaan leen yàlla di beesalaat seen ngëm seen biir xol yi kon mbokk jullit yi la jiitu ci ngëm yàlla mooy al imaanu billah la jiitu ci ngëm al iman mooy al imaanu billah mooy gëm yàlla gëm yàlla nag bokkut ak gëm amub yàlla ngir loolu lu bëri ci nit ñi dañ koy jaawatle al imaanu billah ak al imaanu bi wujudillah loolu ñaari mbir yu bokkut la gëm yàlla ak gëm ni yàlla am na bokkut lu bëri nag ci jullit ñi jamono ji lañ jàppee gëm yàlla mooy gëm naa ni yàlla am na déedéet gëm ni yàlla am na dafa bokk ci gëm yàlla waaye nekkut moom mooy gëm yàlla ñu bamtuwaat ko ñu ne gëm ni yàlla am na gëm ni yàlla ku existé la ku am la ku nekk la loolu dafa bokk ci gëm yàlla mais loolu nekkut loolu kese mooy gëm yàlla kon lan mooy gëm yàlla fal imaanu billah mbokk yi mënta ñàkk ñetti mbir dala ci daje ngir boroomam ñu seedal ko gëm yàlla bi ci jiitu al imaanu billah huwa al imaanu bi waxdaaniyati llahi jalla fi ula fi rububiyatihi benn wa uluhiyatihi ñaar wa asmaihi wa sifaatihi ñett kon gëm yàlla yow mbokk mi mooy nga gëm ni yàlla kenn la ci rububiya kenn la ci uluhiya kenn la ci ay turam ak i melokaanam bamtuwat ko al imaanu billah mooy nga gëm ni borom bi azza wa jal kenn la ci rububiya kenn la ci uluhiya kenn la ci al asma wa sifaat danga ma laaj nga ne ma lan mooy rububiya ak uluhiya ak asma wa sifaat ma ne la may ma tuuti ngir dinañ la firil ci tënk lan mooy yàlla kenn la ci rububiya lan mooy rububiya ak lan mooy uluhiya ak lan mooy lan al asma wa sifaat bi ci jiitu mooy nga gëm ni yàlla kenn la ci rububiya lan mooy rububiya ku la laaj yow mbokk lan mooy rububiya waxal rububiya mooy jëfu yàlla yi lu simple waadix jafewut rububiya mooy jëfu yàlla yi lépp lu yàlla di jëf nga kennel ko ci loolu benn lan mooy asma wa sifaat mooy yàlla dafa am ay tur am ay melokaan nga kennel ko ci lan mooy uluhiya mooy say jëf yow la yàlla sant yow nga kennel ko ci kon fal imaanu billah gëm yàlla mooy nga kennal yàlla ci ay jëfam moom yàlla nga kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam ñaar nga kennal yàlla say jëf yow li képp ku matal ñetti kooku ku gëm yàlla la ñu bamtuwaat ko
gëm yàlla mooy nga kennal yàlla ci ay jëfam moom yàlla jëf yi muy jëf moom borom bi yàlla moom borom bi azza wa jal nga kennal ko ci ñaar nga kennal yàlla tamit ci ay turam ak melokaanam ngir yàlla dafa am ay tur ak i melokaan nga kennal ko ci ñett nga kennal yàlla say jëf yow la yàlla sant nga kennal ko ci képp ku ñetti mbir yi daje ci moom fa kooku attal ci moom ni amana billah looloo tax wa bi hada yu'lamu anna al iman billahi tabaraka wa taala yaqumu ala arkanin thalatha la yakunu al abdu mu'minan billah illa bil imani biha wa tahqiqiha ci lii la ñuy xamee ni gëm yàlla dafay tegu ci ñetti ponk yi ñu la tib ci ñetti ponk yi waaye jaam bi du gëm yàlla mukk ba te dafa gëm ñett yëpp waaye tamit wéral ñett yëpp kon ñu indi ay leeral tuuti rek ci bu nekk ci ñett yi kon gëm yàlla li ci jiitu mooy nga kennal yàlla ci ay jëfam lan la yàlla di jëf yàlla mooy ki sàkk mooy ki moom yàlla moo sàkk adduna bi lépp lu fi nekk moo ko sàkk gannaaw bi mu sàkkee adduna bi moom yàlla moo ko moom dong moomeelam la nguuram la nguur gi ak moomeel bi bokku ci ak kenn moo sàkk moom mooy wërsëgalaate tamit li mu sàkk moom ko moom yàlla moo koy wërsëgal waaye tamit li mu sàkk moom ko di ko wërsëgal moom yàlla moo koy doxal nu mu ko soobee di ci def lu ko soob kenn amul feñ-feñ génn ci wala delloo ko wala delloo ndogalam mooy dundal mooy rey mooy yëkkati kii mooy wàccee kii mooy jox alal kii mooy tax kii ñàkk mooy wéral kii mooy feebaral kii mooy yaatalal kii ay mbërëm mooy xatal kii ay mbiram mooy doxal adduna bi nu mu ko soobee jalla fi ula kenn la moom yàlla ci mbir yi kenn la kon la jiitu ci gëm yàlla mooy nga gëm ni mbir yi ñu la tuddal léegi yàlla kenn la ci mooy wax mu am lu ko neexut du am ci adduna bi lépp lu fi am rek da koo neex moom borom bi azza wa jal kon li ci jiitu mooy nga gëm ni yàlla mooy kenn ki sàkk mooy kenn ki moom mooy kenn ki wërsëgal mooy kenn ki doxal nguuram gi mooy joxe mooy xañe mooy dundal mooy rey yiw yépp ci loxoom la nekk mbir yépp ci moom lay dellu mooy def li ko soob la ko soob mooy am la ko soobut du am jalla fi ula kon diw mooy borom jamono waxee mu am waxee mu taw ndax kooku ndax jëmm ji wax loolu ndax mën nañ koo seedeel gëm yàlla déedéet ngir yàq na rububiya ngir nangoogul kennal yàlla ba léegi ci jëfu yàlla bu waxee mu am bu waxee mu taw moo yor wërsëgi moo yor mbiru jaam yi déedéet képp ku gëm lii ci keneen ku dul yàlla kooku ma amana billah attel ci moom ni kooku gëmul yàlla ci xam-xam nag nga ko teg du ci parparloo du ci leneen kon nga gëm yàlla li ci jiitu mooy nga gëm ni yàlla kenn la ci ay jëfam la yàlla di jëf yépp amul kenn kum ci tollool wala kum ci niru wala kum ci yemoo ci jëf jalla fi ula ñaareelu pàcc bi ci gëm yàlla ngir dinañu guddal tuuti ci ponk bi ci al iman billah yeneen yi juróom yi def amaan na dinañ ci gàttal tuuti waaye bii mënta ñàkk ñu yaatal tey mënta ñàkk ñu xaw koo yaatal tuuti ngir moom mooy cosaan ngir gëm yàlla bu wéree dana dimba nit ki yooyu ñëwee ci gannaaw mën a baax moo jiitu moo gën am solo looloo tax yonent yi alayhimu salaatu wasalaam la nekkoon seen mission mooy xamal nit ñi yàlla lënkale nit ñi ak seen borom ba nit ñi mujj nekk ay jaamu yàlla yonent yi ñëwuñu woon ngir xamal nit ñi ñoom seen bopp déedéet wala seen famille déedéet wala seen askan déedéet
wala yeneen déedéet dañoo ñëwoon ngir xamal nit ñi yàlla lënkale nit ñi ak yàlla nit ñi mujj nekk ay jaamu yàlla nekk ñu libre nekk ñu am liberté yeewi nit ñi dem jaamu ji yàlla loolu mooy dëgg kon ñaareelu mbir mi mooy ñu nga kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam borom bi azza wa jal dafa am ay tur ak ay melokaan dafa war tamit ci doomu aadama mu daldi kennal yàlla ci ay turam ak i melokaanam ngir borom bi azza wa jal moo ñu wax ci alquran ni wa lillahi al asmaul husna fad'uuhu biha yàlla mu ne ñu ñeel na yàlla ay tur yu rafet yàlla amee na ay tur yu rafet kon boog fad'uuhu biha ñaan leen ko ci turam yooyu yaa rahman yow koy jéggale ki yow ko am yërmande yërëm ma yow kuy jéggale jéggal ma yow kuy wërsëgalaat teki wërsëgal ma yow kuy aare aar ma yow kuy muccale muccal ma lii mooy jaamu yàlla ci ay turam wala boog fad'uuhu biha jaamu leen yàlla ci ay turam xam bi ngay xam ni yàlla kuy dégg la bu mu dégg ci yow kàddu bu mu bëggut kuy gis la bu mu la gis fu mu bëggut ku xam la bu mu xam ci yow lu mu bëggut moom borom bi azza wa jal waaye nekkut te benn tur yàlla di ko bamtu yaa wadud yaa wadud yaa wadud wala yaa latif yaa latif yaa latif loolu bokkut ak njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi musul jàngale lu mel noonu musul jàngale téye benn tur yàlla di ko bamtu déedéet qul ud'u allaha aw ud'u rahman ayyama tad'u falahu al asmaa'u al husna borom bi azza jalla ci laay bi ba léegi mu ne ñu qul ud'u allaha aw ud'u rahman baatu allah ak baatu rahman yëpp ñaari tur la yuy dellu ci kenn dong moo tuddoo allah moo tuddoo arrahman koo leen ci woo rek kenn ki ngeen woo ngir ay tur yu bëri la dafa bokk ba léegi mbokk yi ci gëm yàlla ci ay turam ak i melokaanam mooy nga saxalal yàlla bépp tur bu mu tuddoo wala bépp melokaan bu mu melowoo ci lu dul nag nga koy melale ci lu dul ngay laajte naka la mel naka la ci lu dul nga koy firi beneenu firi ci lu dul nga koy indil beneen firi bu dul moom ngir loolu yëpp dafay waroog gëm melokaanu yàlla yi ngir yàlla bu waxee ni yàlla azza wa jalla bu waxee ni moom dafay bëgg waxal ni yàlla dafa bokk ci melokaanam dafay bëgg bul wax ni yàlla du bëgg waaye li mu namm ci bëgg mooy namm def xéewal namm xéewale déedéet du namm xéewale bëgg la yàlla bu waxee dafay mer waxal ni dafa bokk ci melokaan yàlla ni yàlla dafay mer bul wax ni du mer waaye namm mugal la namm fayu ci ay jaamam déedéet yàlla kon yooyu yëpp dafay safaanoo ci dafay ñëw di xalab di yàq gëm-gëm bu jëm ci turu yàlla yi ak melokaanu yàlla yi kon saxalal yàlla lépp lu mu saxalal boppam dàqal yàlla bépp melokaan bu mu dàqal boppam dafa bokk ci melokaanu yàlla yi ni yàlla azza wa jal moo am dégg-dégg bu mat dafa bokk ci melokaanu yàlla yi ni yàlla dafa am dégg-dégg bu mat loolu yàlla dong moo ko am ba lépp li nga xamante ne bépp kàddu bu jóg ci asamaan ak suuf yàlla dégg na ko bépp kàddu bu yëkkatiku ci asamaan wala ci suuf wala ci géej bi wala ci jéeri ci bépp kàddu yàlla dégg na ko xam na kàddu kan la dafay dégg kàddu yépp moom borom bi azza wa jal ci li dul ñaari kàddu di duggante ak moom benn bi duggante ak moromam fu waay nekk boo ko woowee mu dégg la fu waay nekk asamaan suuf géej fu ko nit woowee mu dégg la lii melokaanu yàlla la ndax keneen am na ndax kudul yàlla melowoone melokaan bi ndax kudul yàlla melowoone melokaan fuñ ko woowee mu dégg la gën a sore loolu ama na kooku sax faatu na ba ñu koy woo jàpp ni dégg na
déedéet saa doomu aadama saa yu demee ba am gëm-gëm ci keneen ku dul yàlla ni fu ma ko woowee mu dégg ma su ma nekkee Ndakaaru mu nekk Tamba su ma tuddee turam dégg na xam na su ma nekkee Thiès mu nekk Kaolack su ma ko woowee dégg na ma kooku yaa ngi koy niroo yaa ngi koy niroole ak yàlla yaa ngi koy jox melokaanu yàlla ngir doomu aadama dégg-déggam tollul foofu yemut foofu melut noonu dafa bokk ci melokaanu borom bi azza wa jal ni yàlla azza wa jal moo am xam-xam bu matale moo xam démb yépp moo xam tey yépp moo xam ëllëg yépp lu fi am ilmuhu shamil xam-xamu yàlla réer xam-xamu yàlla ñàkk xam jiituwu ko waaye tamit fàtte tamit du ko dabi waaye képp ku fas ci keneen ku dul yàlla ni am na xam-xam bu mel nii ni lépp xam na ko xam na lu nekk lawxul mahfuz xam na mbiru jaan xam na démb xam na tey xam na ëllëg yaa ngi koy jox melokaanu yàlla waaye tamit kenn la goo yàlla ba léegi ci ay turam ak i melokaanam gëmagul tamit yàlla ba léegi waaye ba léegi melale yàlla melokaanu wàññeeku loolu tamit ba léegi dafay dugg ci ñàkk gëm yàlla ci ay turam ak i melokaanam naam melale yàlla ci melokaanu wàññeeku la yàlla dàqal boppam ak jëmmam dàqal ko yàlla amul soxna amul doom amul reen amul banqaas borom bi azza wa jal du nelaw du gëmmentu du lekk du naan soxlawul benn doomu aadama soxlawul yonent yi soxlawul wali yi yokku ko ci lenn ci nguuram wala kàttanal ko ci lenn déedéet ñépp ko soxla yonent yi wali yi ñépp ko soxla ngir lan ngir yàlla bu leen bàyyee ak seen bopp ñu alku ngir yàlla ku mu bàyyee boppam nitu yàlla bu mu bàyyee boppam nga alku soxlaalul kenn lenn waaye nit ñi ñoo ko soxla kon kenn lal yàlla ci ay jëfam mooy rububiya ñaar kenn lal yàlla ci ay turam ak i melokaanam ñett nga kennal yàlla say jëf yow kon lii mooy ñetteelu banqaas ponk ci gëm yàlla kon gannaaw bi nga góorgóorloo yow jullit bi ba nangu ni yàlla kenn la ci ay jëfam mooy dundal mooy rey mooy joxe mooy xañe mooy nga kenn laat yàlla ci ay turam ak i melokaanam yàlla mooy lan alimul ghaybi wa shahada arrahman arrahim almalik alquddus assalaam almumin muhaymin aziz jabbar mutakabbir tur yëpp melokaan yëpp nga nangul ko yàlla ni moom kenn la ci bi ci mujj mooy yow nga kennal yàlla say jëf yow mooy lan mooy la ñu xoon ci njëlbeen mooy nga kennal yàlla ci jaam moo tax baatu ibada mu ngi ñëwaat moo tax baatu ibada am solo ci ñu xam ko nga kennal yàlla ci uluhiya mooy nga kennal yàlla ci jaamu dinañu bamtuwaat firiwaat jaamu ngir importance bu mu am ngir jaamu moo tax yàlla bind wa ma xalaqtu l jinna wal ins illa li yabudun jaamu kennal yàlla ci jaamu moo indi bind gi moo indi sàkk gi moo indi wërsëg bi nga kennal yàlla ci jaamu loolu la yàlla bamtu ci alquran ci ay paraas yu bëri wa ma umiru illa li yabudu allaha muxlisina lahu ddin digaleef ñu mbooleem nit ñi ci sharia lu dul ñu jaamu yàlla waaye kennal ko ci jaamu wabudu llaha wala tushriku bihi shay'a yàlla mu ne jaamu leen yàlla waaye du jaamu rek jaamu gi dafa war a ànd ak lan wala tushriku bihi shay'a bu leen bokkale ak yàlla dara yonent yi alayhimu salaatu wasalaam yàlla daf ñoo xibaare ni wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llah wajtanibu taaxuut amul yónni nañ ci bépp xeet ci bépp communauté rasulan yonent lan lay wax nit ñi lan mooy mission yonent boobu an i'budu llah day wax nit ñi jaamu leen yàlla waaye du jaamu kese wajtanibu taaxuut bàyyi leen lépp lu ñuy jaamu te du yàlla
kon kennal yàlla ci uluhiya mooy nga gëm ni yàlla moom dong mooy al ma'bud bi xaq mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg ni keneen mooy ki ñu war a jaamu ci dëgg mooy ki ñu war a jaamu suñu làmmiñ mooy ku ñu war a jaamu suñu cëri mooy ku ñu war a jaamu suñu xol yi mooy ki ñu war a tudd ay baat yu ñu sant di ko jaamoo yàlla mooy ki ñu war a julli ngir moom waaye tamit yàlla mooy kenn ki nga xamante ne moom la ñu war a bëgg bu sell yaakaar ko yaakaar bu sell ragal ko ragal bu sell sàkku ci moom wallu di sàkku ci moom xettaliku di sàkku ci moom muslu di sàkku ci moom mu aar ñu di tuur deret ngir moom di waat ngir moom di sujjóot ngir moom di rukkoo ngir moom di toroxlu ngir moom di mokklu ngir moom jagleel ko bépp xeetu jaamu ni keneen ku dul yàlla buñ ko bëggee comme ni ñuy bëggee yàlla wala ñu yaakaar ko comme ni ñuy yaakaaree yàlla wala ñu ragal ko comme ni ñuy ragalee yàlla wala ñu wéeru ci moom comme ni ñuy wéeru yàlla wala ñu jox ko suñu bopp comme ni mu waree woon jox ko yàlla ñu sàkku ci moom xettaliku wala muslu comme niñ koy sàkkoo ci yàlla loolu du dëgg loolu jalgati la loolu beew la loolu jéggi dayo la loolu tooñ la waaye tamit tamit boromam ba léegi nangoogul kenn yàlla ci moom ci ay jëfam ngir jëfu xol yi jox na ci yàlla jox ci keneen naam xolam joxagu ko yàlla ngir xolam da ciy jox yàlla da ci jox keneen da ciy bëgg keneen di bëgg yàlla xolam joxagu ko yàlla ngir dafay yaakaar yàlla yaakaar tamit keneen comme ni muy yaakaar yàlla mooy xol bi joxagu ko yàlla dafay wéeru ci yàlla ci xolam waaye tamit di wéeru ci keneen ku la ci xolam comme lu muy wéeroo ci yàlla xolam joxagu ko yàlla ba léegi dafay ñaan keneen ku dul yàlla dafay tàllal ay loxoom di ñaan keneen ku dul yàlla soxla bi nga xamante ne yàlla dong moo ko mën faj doomu aadama yamuddu yadayhi wala yamuddu yadayhi fi du'aahi illa lillah bu tàllalee ay loxoom di ñaan boobu nay ñaan yàlla falladi yamuddu yadayhi yad'u ki nga xamante ne dafay tàllal ay loxoom di ñaan ki nga xamante ne faatu na di ñaan ki nga xamante ne suuf féetee na ko kaw di ñaan ki nga xamante ne musiba bi mu koy ba musiba di ko dal munu ko woon munu ko woon puus ba musiba dal ci kawam waaye yow nooy amee musiba di ko ñaan moom ngir mu teggil la musiba ngir yàlla dafa tuddee dee ci alquranul karim musiba fa asabatkum musibatul mawt ba musiba dee dikkal leen kon képp ku faatu dee musiba moo ko dikkal te musiba boobu ko dikkal delloowu ko naka la lay delloo yow sa musiba bi nga am naka nga koy tàllalee say loxo di ko ñaan mu teggil la musiba wala bala naka nga koy tàllalee say loxo di ko ñaan ngir mu may la doom ngir mu yokk sa wërsëg ngir mu jàmmal sa njaboot ngir mu may la aafiya ngir mu muccal la andax yàlla andax da ngaa fàtte yàlla andax wóoluwoo yàlla andax wóoluwoo yow jaamu yàlla andax wóoluwoo yow jaamu yàlla bi jàpp ba set julli ñaari rakka tàllal say loxo borom bi azza wa jal ci wóolu ko ak suufeel sa bopp ak toroxlu ko ak wone sa soxla diis ko sa soxla ndax loolu wóoluwoo ko ndax la nga wóolu rek forcé nga paas daw yi ay kilomètre ngir tàllal say loxo ki nga xamante ne suuf féete ne ko kaw yëgu la tinu la xamul ci yow dara jullit bi la war ci moom mooy mu daal di xelu waaye tamit mu dimbali ko ci yàlla ngir xelu looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dénkoon ab gone ay ndénkaane yu mag a mag mu nekk ndénkaane yoo xamante ne baax na ci xale baax na ci mag ngir kàddu yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon ab gone mu ne ko ida sa'alta fas'alillah wa ida sta'anta fasta'in billah wa'lam anna al ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa law ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in
lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu allahu alayk rufi'at al aqlamu wa jaffati suhufu ante mu ne iza sa'alta booy laaj booy ñaanal yàlla. yàlla li mu yor du jeex. yàlla li mu yor du jeex. yàlla li mu yor soxlawu ko pour jaam yi la ñaan ko. keneen ku dul yàlla dafa am soxla comme na nga amee soxla yow. dafa am soxla comme na nga amee soxla moom bu yàlla fajul ay soxlaam du baaxle kon boobu bu ko ñaanal yàlla. wa ida sta'anta booy sàkku ndimbal sàkkul tamit ndimbal ci yàlla ngir yàlla moo am kattan bu mat. innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun loolu yàlla kese moo ko mën. yàlla kese moom moo la benn mbir di ko soob mu ne ko nekkal loolu daal di nekk. wa ida sta'anta fasta'in billah booy sàkku ndimbal sàkkul ndimbal ci yàlla ngir yàlla moo am kattan ci lépp dara téléwu ko. wa alam anna al ummata law ijtamal mu ne ko xamal ni nit ñëpp ñu njëkk ak ñu mujj ñoom ñëpp bu ñu dëppoo woon ngir dimbali la ci benn mbir bu nekkee duñ la dimbali ci mbir moomu lu dul dafa fekk ni yàlla daf ci ànd da ko dogaloon ci yow. wallahi Sénégal yëpp bu ñu dëppoo woon ngir wutal la liggéey te yàlla namm ko ci yow doo am liggéey. Sénégal yëpp bu ñu dëppoo woon ngir may la doom wala médecin àdduna yëpp bu ñu dëppoo woon seen xam-xam ngir may la doom bu yàlla nammul ci yow doom doo am doom. réew mi ñëpp bu ñu dëppoo woon ñoom ñëpp pour may la alal bu ko yàlla nangu bu ci yàlla dëppoo bu ko yàlla dogalu woon ci yow duñ la ko jox alal boobu duñ la ko jox. waaye walaw ijtamu ala an yadurruk waaye nag dëkk bi yëpp xeet bi yëpp bu ñu dëppoo woon pour lor la bu ñu dajee woon pour lor la duñ la lor mukk lu daf fekk ni yàlla dafa dogaloon ci yow loolu. kon bul tiit mindaafoon kat bul ragal mindaafoon bul ragal benn doomu aadama bul ragal ay jinne bul ragal ay njabarkat bul ragal ku noonoog yàlla bul ragal ku noonoog diine l'islam bul ragal benn doomu aadama ci kaw suuf ngir doomu aadama yëpp buñ dajee woon ngir lor la bu ko yàlla dogaloon ci yow munuñu laa lor sa catuwee sax munuñu fee yegg. kon boog rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf. naam ndogali jeex na. xalima ba doon bind ndogali yëkkatiku na. xalima ya doon bind ndogali yëkkatiku nañ waaye tamit kayit yañ ko doon bind tamit fendi nañ la fi def rek mooy nit ñi daal di sabablu ngir yàlla xamle na yoonu mbaax xamle yoonu safaanu mbaax. kon lii moo jëm ci tënk ci al imaanu billah ci gëm yàlla. hada wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin.